rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi nuyu bokk fi teew yépp ci njiitul Serigne Cheikh Fall mi toog di sunu kilifa di Serigne Cheikh moom Serigne Mbacke Fall moom Serigne Modou Mbenda moom Maam Seera Fall ñu koy wax Serigne Cheikh Baye Fall. dafa mel ne kàddu gi moom moo ko moom ndax mooy sunu kilifa waaye mu sant nu jottali kàddu yi nga xam ne dañ koy jottali ci turu Serigne Amdi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall ñu jottali ko ci turam. li ñuy tàmbalee kàddu yi rek mooy di leen jotal nuyoob sëriñ bi ak ay cantam ak i ngërëmam mu jëm ci mboolem yéen njaboot gi nga xam ne walla nun njaboot gi nga xam ne nooy taxaw bis bii nga xam ne bisam la ndax ñi ñu fiy ñaanal ñëpp ak njabootam lañ danañ ci dellu ci léegi incha allahu waaye sëriñ bi di wax ne mi ngi leen di sant ci taxawaay bi ak yitte ji te xam ne luñ ci def rek moom lañ ko defal mi ngi ñaanit ci doole Cheikh Ibrahima Fall mi mu toog ab jataayam sama borom yokk leeri jëmm yu baax yooyu nga xam ne ñoo jiitu waaye tàmbalee ko ci maam Modou Matar Ndiaye mi nga xam ne moo waral lépp yàlla yeesal yërmande ci kawam ak njëggal yàlla yokk ay leeram mook njabootam nga ko fa fekk yépp rek ak ñam fa fekk di ñaanalit njaboot gi nga xam ne ñoo am yitte ñu mat sëkk ci taxawul ko gannaawam léegi laa koy wax Baye Basiru naan ko maam Modou Matar dey xam naa fa mu ne xolam sedd na xam naa fa mu ne dey am na mbégte lool ci njabootam gi ndax képp koo xam ne yaa ngi saytu ak njaboot di ko sàkku da ngay ñaan yàlla ñu mujj la àdduna waaye bu ñu la mujjee àdduna ñu sax fi di la ñaanal naal ya ak mébét ya nga amoon te àggalewoo ko ñu àggaleel la ko te loolu njaboot gi ku fi ñëw xam ne taxawaay boobu am nañ ko ba mu mat sëkk kon loolu ak cant la goo xam ne gii sëriñ bee ci jiitu waaye képp ku bokk ci njaboot gi walla képp ku bëgg lu baax da nga tàbbi ci biir cant googu yi ñuy jottali nag ab nuyoo ak ziyaar bu wér a wér ci sëriñ Touba Seen mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Abdou Karim moom sëriñ Fallu muy sëriñ Abdou Karim Makarimal Axlaax ndax ndaw lu ne jëmmi ko yebal moom la taxawee te it am nañ yàqin ci ne jëmm ji ko yónni bu amoon waye fukk teew fii ci jataay bi moo fiy teewal boppam ndax taxawaayam ñëpp xam nañ ko ci yoon wi li sëriñ Muntaxa di wax naan pàggateefuk sëriñ Touba moom Cheikh Abdou Karim dafa bokk ci pàggateefi sëriñ Touba yi ndax taxawaay boo xam ne kenn ku ne xam nga ko ci moom yàlla nag mooy yor ay cëram te di ko séddale te it am na lu mu ci wone waaye am na lu mu ci nëbb waaye kenn ku ne xam na ni sëriñ Abdou Karim sunu borom dëxëñ na ci moom cër boo xamante ni ku mu ko xamalul rek xamoo ko te loolu murit yépp nangu nañ ko moo tax ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam sama borom wéral ay cëram sama borom mottali yéeneem ci liggéeyub sëñ Touba bii ak ci taalibe yi nga xam ne yaakaaroon lu dul sëñ Touba njaboot gi nga xam ne ñoom lay gindi di leen teg ci aw yoon di leen teete jëmale leen ci ku baax ki ñoom day yëg nañ ko bu baax a baax ndax aajo ju fa nit yóbbu day yaakaar naa bala nga faa bàyyi ko aajo jooja faju te loola lu nit gàtt-gàttum nopp dégg nga ko xam nga ko loola bokk na ci sabab yi ñi nga xam ne njariñ lañu bëgg te mënuñu koo ñàkkit waxtu wu nu jógee nag riir wuti foofa nag ndax loolu moo leen di dimbali kon Serigne Touba ñi ngi lay sant bu baax a baax ci teewaay bi gis nañ sa yitte
ak sa farlu ak pëstéef boo am ci liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk nga téyel ko te dara yàquwu si yàlla sama borom taxawu la te sàmm la te yàggal la ci ginnaaw sëriñ bi ngeen ànd liggéey bi ba am ndam yi di yokk rek xanaa dellu ci sant rek njaboot gi yépp nag muy sunu wajur yi nga xam ne ñoo nekk ci kanamu njabootu maam Modou Matar Ndiaye léegi laa koy wax Baye Saliou ma naan ko nun day genn ñaan rek la ñu am mooy suñu borom bàyyi leen fi ngeen yàgg fi sunu kanam ndax bëreetu leen kon yéen ñi fi des yàlla sama borom feeñal kiimaan ci yéen ak ñi nga xam ne nag maak ñoom ñoo bokk kilifa ci yéen ñun ñëpp ñu ànd di seen njabootuk bopp nga xam ne tey ku ñëw ci kër gi ëtt bi danga xam ne jëfal waaju baax rekk am solo ndax lii kat bari na ñoo xam ne bëgg nañ ko waaye lu jafe la te it ki nga xam ne moo waral lépp nag te doon ko saytu lii rek moo doon ak bëggam li mu doon ñaan yàlla mooy gannaaw ba ko suñu borom taw féexalee ak njaboot yàlla barkeelal ko njaboot gi waaye gannaawam it yàlla boole njaboot gi ñu bokk ak bëgg bokk yéene di yëkkateendoo di tegandoo di dimbalante ci aw yiw ak lu baax tey moytu lépp loo xam ne dañuy soreel wala mu ñuy noonale loole ku ñëw fii xam ne njaboot gi ñu ngi koy suuxat gannaaw ba leen ko suñu borom jagleelee ab juddu nag yàlla moo koy tànnal ku mu doon mooy ak mbokk waaye mbokkoo moom ñi nga xam ne ñoo séq ñoom ñoo koy dox ci seen biir judd bi nag sunu borom a ndax kenn tànnalut sa bopp ay wajur kenn ku ne fa nga feeñ suñu borom dala faa feeñal ci loo xam ne du sa coobare waaye bokkoo gi nag moom ñi nga xam ne ñoo ko bokk ñoo koy suuxat ci seen diggante mooy yéenante jàmm mooy di demlante dikkalante mooy di jàppalante ak di dimbalante ci aw yiw ak lépp lu rafet ak lu baax te loolu ku xam njaboot gi xam ne sama borom dimbale na leen ci ñuy ñaan yàlla loolu doon lu sax dakk rek ba nii ñu téye liggéey bi ñu téye ko ba mu soob leen waaye loxo yuñ ko bàyyeet loxo yooye mën koo téye ba àggale ko ndax àddina moom li tubaab yi wax continuité rek la xamuñu fu mu tàmbalee xamuñu fu mu yem kenn ku ne li sëñ Abdoulaye di wax rek bis bu egsi ba jàll wàññiku na ci liñ waroon a dund dootuñu ko dund mukk ci àddina loola muy sababu mu wax ni kon bis bu egsi nanu fexe ba sëf ko ba mu dis gann ci jëf yu baax ba buy dem mën nu koo yóbbaaleel loolu nag day jar ñu koy fàttali suñu bopp di ko fàttali ñëpp ndax nun ay doomi aadama rekk leen yàlla bindu nu ci ak matadi ñuy ay jaam ñoo xam ne dañuy lot ci lu baree bari kon dimbalante googu ci fàttali ak soññee ak jàppalante ci lu baax sunu borom digle ko def gi jariñul dara yàlla sunu borom ñun ñii koy def rekk lay jariñ ñun ñii koy def rekk lay dimbali kon loola bu nu ko sunu borom jagleelee nu war koo téye bu baax nag nu war koo sàmm ndax kenn ku ne xam na ni njaboot gii sunu borom barkeel na ko ndax buñ la nettalee taarix bi da nga xam ne yàlla mooy seet ñi ko soob walla fa ko soob mu tabbal fa la ko soob te bokk na ci ni cër yooyu di sunu borom di joxe fàttewu ci day borom kër gii di Alaaji Modou Matar Ndiaye jox na ko cër bu mat sëkk boo xam ne bii li koy firndeel mooy képp ku baax koo tudd ci réew mii boo ko toppee tuuti da nga gis lu mu bokk ak moom muy kër yi yépp nag kër Sëñ Tuubaa gi ak yeneen kër yi diine yépp kër goo dugg da nga fa mën a génne ak bokk goo xam ne gii Alaaji Modou Matar Ndiaye am na ko ak ñoom muy lu baax lu leen sa borom boole loolee nag sàmm gi rekk nag kon moo fi des te moo nu war te loola day sunu wajur yi ak sunu mag yu baax yi ak suñu rakk yi ñoom ñëpp a ngi ci di ko taxawu ci yaatal gu nuy yaatal ak xëcc gu nuy xëcc ci ak bennoo xam ne fii moom nekkunu fi di wéy te it amul dara lu nu fiy dese lu dul jëf ju baax joo xam ne
def nañ ko te jëf ju baax lu ci gën a rëy jokk ak bokk ak dundal ko yàlla sunu borom wonunu ko li nekk ci dundal kóllëre li nekk ci dundal ak bokk ak sàmm ko ak rafetal ko ngëneel la yoo xam ne ngëneel lu yaatu la tawféex la joo xam ne ak defaru la àddina ak alaaxira te loolu sunu borom dimbalee nañu xamal nu ko waxtu yi nga xam ne ñi ngi ànd ak sunum xel kon nag des na ci ñu daal di def sunu yitte ci góorgóorlu ba sàmm loolee ba téye ko ba bu ëllëgee lu nuy mën a nettali ci sunu ginnaaw mu bu dee lu rafet day doon dëgg fa kanamu yàlla sunu borom nu xam ne li nu yàlla santoon def nañ ci ba toll ci fa ko soob loola mooy mission bi nu fi sunu borom indee gannaaw indi wuñu fi lu nu jaamu ko jaamu gi mu tëralal nu ay sart luñ ko war a jaamoo sart yooyee nag da see bokk walla mu am ci poñ yu am solo yoo xam ne bu la rëccee da ngaa war a def yitte ci jéem a fexe dabuwaat ko ba am ko waaye mëneesu la am ab dayoo ci sunu borom ci sàggane say bokk walla ginnaawal say bokk walla xeeb say bokk walla di seetaan say bokk ba noppi bëgg am ab cër ci yàlla sunu borom loolu sunu borom jagleelu ko kenn te loolu alhamdulilahi rabbi alamin loolu de dalut njaboot gi nga xam ne ñooy njabootuk Alaaji Modou Matar Ndiaye kon yàlla suñu borom dolli leen tawféex yàlla suñu borom dolli leen a sàmm yàlla suñu borom kattanal leen wéral leen lii ñu yendoo def te nga xam ne danoo tànn rek bis bii muy loo xam ne mënta ñàkk ñuy daje ni ko Serigne Touba waxee rek léegi rek bu fekkoon ni dara xewut sax lu dul ni danoo sàkk bis rek bokk yëpp di daje suñ borom mën naa wàcce yërmande joo xam ne mënoon naa jaamu yàlla téeméeri at te duñu ko am ndax yërmande ji nga xam ne moo fi wàcc tey bu kenn nattable ni yërmande jooji teggi na la wala mën nga saa mucc faw képp koo xam ne teew nga ci jataay bii wala ku amoon yéene teew fi xamal ni yërmande suñu borom ak ndimbalam wàcc na sa kaw nga xam ko ak nga bañ koo xam ndax ku fi ñëw di nga xam ne ci ndigali suñu borom rek lañ nekk te lii lu neex yàlla la te dara gënu koo kawe nag ndax ak bokk yàllaa ko tànnal ku mën a doon kenn tànnu la bokk ak diw kenn ku nekk nga bokkal yàlla moo la booleeg moom yàllante muy ku baax ku rafet jëf ku rafet aw melo ku rafet ay jikko waaye neneen nu mënoon a melit bu la suñ boroom xasee booleeg moom bokk nga am na ba noppi te kenn mënu ci dara kon nag ñu ngi ñaan yàlla nañ ko yàgg taxawu yàlla nañ leen yàgg ñaanal yàlla yokk seeni leer te taasu seen barke ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk yàlla yàggal leen fi te wéral leen yàlla mottali seen yéene waxtu wu ngeen ñëwee de ay yoon jëf yi muy jëf yu tegaloo te jëf yépp di jëf yu rafet jëf yu baax jëf yu mat sëkk ndax bis bii de yamu leen ci rek taxawal bis bii waaye boole ngeen ci yeneen yu bare bari bokk na ci koor gii liggéey bi ngeen di taxaw ci kër gii bokk na ci addiya yi ngeen di dajale di ko yóbbul sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall bokk na ci yeneen bis yépp nga xam ne bis bu ci egsi ngeen àndandoo ñëw jiital ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa ñu nekk seen kanam ngeen taxawu ko ndax amuñu lu dul sëriñ bi te Alaaji Modou Matar Ndiaye Cheikh Ibra Fall rekk la amoon moom la doyloo woon moom la joxoon boppam moom la jébbaloon boppam it kenn ku ko sakkal feneen ab cër amut cër bu mu amoon yépp Cheikh Ibra Fall la ko jox nun li ñuy doon ndaw fekke nañ am na lu nu fekke kere ba mu aaloo fii ak bëccëg jiital ak njabootam ñoom ñëpp ñenn ngi nii toog Baye Saliou a ngi nii Baye Basirou a ngi nii kere ba mu leen jiitalee ginnaaw tisbaar indi leen fii ci sëñ Cheikh Modou Mbenda ba ñu ñëwee xajuñu ci saal bi xajuñu ci werandaa bi waaye da doon sëq ci mbagg yi la doon jàpp ku mu jàpp xëcc rek ba wax la ne la acca sukkal jébbalu boo fekkoon nga am feneenub sëriñ it xamal ni tey jii sëñ Cheikh Modou Mbenda mii mooy sab sëriñ kenn ku ci ne mu xëcc la nga sukk jébbalu loolu fekk nañ jataay boobee ndax image la boo xam ne du dañ mukk waaye loolee nu suuxat ko naka jekk bi fi sunu jàmbaar ja di nekk muy Baye Moustapha Ndiaye yàlla sama borom dolli yërmande ci moom nekkaloon fi magam yi ak rakkam yépp nag taxawaay bu mat sëkk moom bokkoon na ci ñi leen téyeloon yan boobu ba mësta laal suuf ndax yitte la amoon ju mat sëkk ci mboolem kuy njabootu Cheikh Ibra Fall rawatina kër sëñ Modou Fall Mbenda lu mas a xew moo daa ñëw taxawal leen yéen ñëpp daw taxawal boppam kër Alaaji Modou Matar rek la daa taxawal loolee fàttewuñ ci dara xam nañ ko bu baax a baax
kon ñi ngi leen di ñaanal li dale ci Baye Cheikh mi nga xam ne Cheikh Rafa la ko tudde ko boppam ba ci Baye Papa Ndiaye mii fi mujj a jóge yàlla sama borom yeesal yërmande ak njëggal ci seen kaw yàlla yokk seeni leer te taaj ñu seen barke lu baax rek lañ mas a xam ci yéen kenn mënta am ku mu joxoñ ci yéen ñii ngeen dëkkal te ma bëgg a jeexale ci ñoom muy dëkkandoo yi ak bokk yi ngeen dëkk fii ci kër Cheikh ak ci biir dëkk bi te nga xam ne naka jëkk bari na ñoo xam ne fii lañ gone woo fii lañ defe lépp te tey jii bi ma ñëwee fii gis naa fi ñoo xam ne ba may doon gone gu ndaw di nekk fii di leen gis na ma leen gise woon nuy ànd noonu laa gise ba tey seen jotaay bii noonu rek la mel kon loola mooy dëgg kon bokk yi nga xam ne ñoo fi nekk daje fi ak dëkkandoo yi ak xarit yi ak am di jàmm ñi ñëpp ñu ngi leen di jottali ak cant ci turu njaboot gi waaye ci turu Serigne Amdi Fall mi nga xam ne wax naa ne lépp lu nu def ci bis bi moom rek lañ ko fi defal di ñaan taxawaay bi yàlla na sax dàkk rek yàlla na ngeen ko yàgg taxawu njaboot gii féete suufit ñu ñaanal leen ñoom it tànk yi ngeen jaar yàlla xéer leen ci ñoom it mu doon seen yitte ba fu ngeen ci toll rek bu ngeen geesoo nun ñëpp nag ngeen gis ni ci seen ginnaaw ndax nun ñëpp nag ci njaboot gi ndax rawatina nun ñi nga xam ne danoo bokk Fatfal Bambi muy benn rek muy lu neex lool ci njaboot gi yëpp nag ndax lépp lu ñu def rek boole nu ci di xam ne cër bi moom suñu borom boole nanu ko taalibe gi suñu borom boole nanu te loolu nun dañ ciy sant yàlla li tubaab di wax naan nous sommes fiers bokk ci njaboot gi bokk ci famille bii ñun dañ ciy sant yàlla dañ ciy sant yàlla bu baax sant goo xam ne day nuroog tiitaru sax ndax yéen ñu neex a bokkal ngeen ndax ay tàndeef ngeen ay gor ngeen ñu tabe ngeen ñu yaatu ngeen ñu labir ñu bëgg lu baax loolu ku leen xam-xam na ko yàlla leen sama borom jàppale taxaw leen yàlla nañ fi dellu si waat nag ni déwén nag bu kenn manqué ñu dajewaat fii nag taxawaat ñaan gii bu déwénee nag ñu ñaanaat ñaan gii rek déwén jëmalewaat déwén jéeg incha allahu waaw ba mu doon lu sax dakk rek ñu ngi sant ñëpp di tuub ci kàddu yi lu ci dëng nag ñu ngi koy jébgalu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bi jaay afdali man lillahi xaat la jaaman yuxni ani sharri man qur'aanu qaraa xud xumatal mustafa an kulli mafsadatin waxtarhami xalxaya man jaadum badia ya malikal mulki ya man jalla al xawadira irham jami alwara ya hadiyan rada ya malikal mulki ya man jalla al xawadira irham jami alwara ya hadiyan rada ya malikal mulki ya man jallan xawadira irham jami alwara ya hadiyan rada محوت ما خدناها وقلب من ضرارنا بجاي أفضل من لله قد لجاء محوت ما خدناها وقلب من ضرارنا بجاي أفضل من لله قد لجاء يا مكرم ضيفي جاء رن كان أو سارا
يا ماهيا عن خادي من قبل أوصارا نداك في البريبة دالبار خادمكما واليوم خط له بالله ما اختار أكرمته بالخير عمرنا وتكريماتنا فحاز أنا جملتنا